أتته الخلافة منقادة إليه تجرر أذيالها فلم تك تقبل إلا له ولم يك يقبل إلا لها ولو رامها غيره في الورى لزلزلت الأرض زلزالها. loolu kenn mësu ko gis waaye ñoom beneen affaire lañu beneen affaire la waxin bu rafete noonu. vidéo sëñ Moustapha Sy Moustarchidine bu sëñ Cheikh Al Maktoum radiyallahu anhu bu mu def bu mu kii ci biir ay waxtaanam xam naa dañ ko dagg sax mu doon wax ci wàllum xulafa yeeg yooyu yi ne ci réew mi bay def istishhad ci abiyaat yooyu nga xam ne Abul Atahiya moo ko defoon ci alxalifatul mahdi al abbas yi ngir doon ko ca ndokkeel ci fiir bi nag xam nga Abul Atahiya moom da doon ndokkeel mahdi yi di ko tagg wax ne أتته الخلافة منقادة إليه تجرر أذيالها xilaafa gi daal da koo dikke moom mahdi di aji wommatu nga xam ne mahdi sàkkuwu ko waaye xilaafa ga moo wommatu ba ca moom waaw ay wane kaweeg mahdi nga xam ne mu nga jëm ca moom tujarriru du ñoddi azyalaha ay mbicam ilayhi jëm ca mahdi waaw wala mun qaadatan di aji wommatu ilayhi jëm ca mahdi nga xam ne mu ngay ñoddi nag ay mbicam waaw kon xaal lay doon jumla boobu mujj tujarriru azyalaha mu teg ca yeyoo gu ko mahdi yeyoo daal falam taku tasluhu taqbalu illa lahu xilaafa gi daal du baaxutoon du mu jëm ci mahdi baaxutoon ci kenn ci ku dul mahdi waaw moo ko yaayoo woon mahdi tamit walam yaku yaqbalu illa laha jamono jooja mënutoon a doon lu dut ab xalifa waaw dara attanu ko woon daal lu dut ak xilaafa daal ولو رامها غيره في الورى لزلزلت الأرض زلزالها ولو رامها غيره في الورى لزلزلت الأرض زلزالها kudut mahdi bu boobee de nañu xam ne kon suuf si dina yëngum googee alquran di juñ ci iza zulzilatil ardu zilzalaha àddina dina tukki daal ci gàttal waaw ndax loolu du mën a nekk du mën a jëm ci kudut mahdi ndax mahdi ko yeyoo loolu lay leeral rek mu tëje ne walaw lam tuti'hu banaatul qulubi lama qabbala allahu a'malaha doomi xol yi mooy maanaam cofeel nit ñi seenug cofeel bu fekkoon ne maanaam bëggut mahdi mu nekk xalifa nanguwut daa bañ bu boobee de yàlla du nangu jëfi ñooñee nga xam ne nanguwuñu mahdi nga xam ne loolu mu mujj a wax sax am na ñu koy naqd daan loolu moom war a koo wax ndax lii moom da aw way la rek te mahdi xëy na mën naa ñàkk a yegg ci daraja ji mu ko yóbbu nii moo tax nag di ci tënk nangoog yàlla jëfi ñooñee ak ñàkk koo nangu loolu daa mel ni am nañu ko gisut waaw bi ñu indi way wi nag loolu ñu ko ci jame watandiku nañ ko ci buñ ko saraayee xëy na dina ci leer kon bi ma koy tastir nii laa ko waye buñ ko doon sara atathu may wax jëme ci Cheikh Mamadou Muntaqa ma ne atathu الخلافة منقادة ومن زهده رد أثقالها moom daal kenn nag doon leeral mahdi ne mu yeyoo xilaafa ga
ak ni mu ko jëlee ay man fii damay leeral sëñ bi moom ni mu yeyoo ni mu matee xalifa ci xilaafa ak sëñ Tuubaa yi waaye ak ni mu dëddoo àddina ak ni mu baaxe ñaar yooyu yëpp ñett yooyu day leer ci biir waaw moo tax ni ma ko indee dama ne moom daal xilaafa gi daa ñëw ci moom wommatu jëm si ci moom waaye moom sëñ bi nag wa min zuhdihi ci ak dëddoom àddina wax dëgg fa yàlla ay sufiyanke lañu kon bu ñuy wax waruñoo waxiin waa àddina ci ak dëddoom àddina radda athqaalaha dafa delloo ay diisam waaw mel ni daal ni ñu xamee woon sëñ bi rek xam ne moom doonut woon ku bëgg a doon dara waaw ñu wax waa kër sëñ Tuubaa yi naan xaadam waaw xaadam laa ci ñoom waxuma xaadim waaye xaadam laa ci ñoom mooy kuróoñub naar bëgg te doon dara seenu taalibe rek la bëgg a doon waaw kon loolu ak dëddu àddina la te mas naa wax ne maa ngi sant yàlla bi ma defee ma dëddu àddina waaw waaw te loolu moom ku xam Cheikh Mouhamadou Mountakha xam ne maam àddina moom bëggu ci dara waaw tax ba xilaafa gi ñëwee nag أتته الخلافة moo ci sës rek منقادة ci xaalam daa mel ni ku ko delloo nag waxin la rek di feeñal ak dëddoom rek waaye taxut moom xilaafa gi mu dellu ginnaaw taruuxu wa taxdu ala mawkibin إليه ilayhi تجرر أذيالها azyalaha mu ngay gont ak a xëy ànd akub korte sam moom xilaafa ga di ñot di ay mbiccam jëm ci Cheikh Mouhamadou Mountakha rek leen sëñ bi delloo na ko waaye lànk na ci baagante ca moom te li ñuy wax naan man qara al baaba wala jawalaj ma ne falam taku فلم تك tasluxu تقبل إلا له fekk na moom xilaafa gi ba muy ñëw ci moom mu di ko delloo wax dëgg fa yàlla ñëpp nee nañu mattee na ko sëkk yeeyoo na ko wax dëgg fa yàlla ndax kenn ku ne miin nañuy wax ne daa topp ay magam ak i way juram ak i kilifaam ba mbir ma xëy nag ne jameet ci ay loxoom ñu war koo delloo bor boobee waaw xam ne kenn nag xëccoo ko ak moom wala nga koy jàpp ne da ko kii wala yu demee noonu donte loolu xewut ci yoon wi ba nga xamee ne nag yeeyoo na ko matte na ko te mu ngi bagante di ñëw ci moom wala mal fata xaafa ihmaalaha nag ab tàmbali ji wax la joo xam ne nii ci bay bi ko topp lay yeggee ba nga xamee ne kilifa gi jàmbaar ji ragal na ak neenalam maanaam ak sànkam ci ñàkk wëyu gum ko ñàkk wëyu mën naa sànku te warta sànku taqabbalaha xidmatan lil wara nangu na xilaafa googu nangu na koo jël waaye ngir lan liggéeyal mbindeef yi jëriñ mbindeef yi liggéeyal leen al xidma te naka jekk nag moom ولم يكن takku nekk يقبل Muntaxa إلا لها yasluhu di jekk di man di miin dëgg-dëgg ci aadaam aku doxinam illa laha lu dul ci xidma moom xidma la ko yàlla bindee moom tax yàlla bind ko kullun muyassarun lima xuliqa lahu moo tax ba mu xoolee gis ci xidma ca biir xilaafa googee nag da ko nangu jël ko nga liggéeyal ci mbindee fi liggéeyal ci sëriñ bi li muy wax naan jotaay bi dolli ko ma ci dara lu dut feddali sama laxasaay moo ci xidma rek kon nga xam ne kon wax ji lépp ci ay doxinam ak i taxawaayam ay waxinam lañ koy tibbee donte nag tastir lañ ci def ci weneen way waaw mu ne waaw mu ne ولو رامها غيره في الورى ahadun gayrahu bu keneen sàkk woon xilaafa gi jàpp mel ni xëy na moom sëñ bi da ko
yayoo wut wala yu demee noonu keneen sàkk ko yanu ku dut moom donte loolu xewut ci yoon wi la sallamahul muntaqa baalaha bu boobaa sëriñ bi moom ci ak dëddoom dana jox ko kee di sàkku loolee mbirum xilaafa googu topp ci ginnaawam ak ab tolluwaay la ma ne moom sëñ bi walaw lam yakun radiyan axdaha te moom de bu ko keneen sàkkoon sax mu jox ko waaye moom ana moom nag moom bu fekkoon ne nanguwu ko woon a jël rangoo ko yore ko ndax ni mu ko attane ak ni mu ko mën a yore ak niñ ko ci yaakaare bu boobaa day nit ñee ko du nangu sax ndax xilaafa gi tamit moom sax du ko nangu boobaa day zulzilatil ardu zilzalaha suuf si nag des na ko yëngal bu boobee zilzalaha ak yëngoom waaw mooy rek loolu moom du lu mën a nekk sax nag waaw li ñu wax nag dara dàqoo ceeg li nga xam ne mooy xaqiqatul muridiyya waaw ndax lépp rek day dàq ne loolu moom mënta nekk ci muridisme ndax murid ak muridiyya moom yoonu murid ak noosu lañ ko xamee su ko xëccoo xamee su ko yu demee noonu kenn xamu ko ci te desu ko ci xam sëriñ bi moom yàlla matal mbiram baytu mujj nag la kay waxoon ñu di ko ci jàmm loolu laa watande ku ma ne walaw lam tuti'ahu banaatul qulubi bu fekkoon ne bim ko nangoo nag ba gàddu ko xool yi toppuñu ko loolu sax nag nekkut nag te mënta nekk ci yoonu murit baaxawuñu ko kee dane woon bu boobaa yàlla du nangu seen jëf waaw waaye loolu lor la te ki nag zanaqun bila darari ne bu boobaa de moom dana doxalin wu wuteek woowu mahdi woowee nga xam ne moom la ko abul atahiya jiiñ muy lan la fattaha bil hubbi aqfalaha bu boobaa moom kenn mësu ko gis cofeel gi mu am gi ko yàlla baaxee ak mbég mi dana ci ubbi xom bi xol yi ba ñu nangul ko waaw ay loolu moom amut ndax yàlla def na ko ci xol yi lu jiitu loolu ma ne nag wa ma qultu ma qiila fi gayrihi lama qabbala allahu amalaha waxin bu rafete noonu waxuma lees la ñu waxoon la abul atahiya waxoon ci ku dut sëñ bi xam ne sëñ bee ko kawe foofu muy mahdi yi waaw xëy na loola la mahdi tolloo ay sëñ bi moom jomb na loolu kawe na ko waaw dañu waxoon ci ku dut moom keneen ku dut moom ne bu boobaa xool bu ko nangulut yàlla du nangu jëfam déet duma ko wax ci kii kay bu boobaa la fattaha bil hubbi aqfalaha waaw cofeel gi ko yàlla baaxee ak bayre bi xabul geeg mbég mi bu boobaa ca lay ubbeeg doole xom bi xol ya waxuma na nag da koy dajji waaye da koy ubbeeg doole waxin bu rafete noonu hatta iza jaa'uha wa futtihat abwaabuha ñëw na ci alquran waaw fataxa nag mooy ubbi na waaye fattaxa waaw nga yëg ne ubbi la gu ànd ak doole ak gu ànd ak tamit maanaam ak ànd waaw buntu yu ubbeeku wandoo waaw gu ànd ak pësteef daal ubbi gu ànd ak pësteef kon loolu mooy tënk bu way wi tekki sa wayu moroom nag tekki sa way surtout way woo xam ne nii miinoo ko woon yàggoo koo xam daa yombut xëy na juumte jombut mu am ci waaw ay loolu moom mooy tënk bi rek boo xoolee nag day mel ni abul atahiya moom lam doon saxal ci kee mu yayoo gu mu yayoo daal xilaafa ak mat gum ko mate daa yem ca loola daa mel ni way wi moom daa maanaam xeeñ na àddina waaye nag ñun dañ koo jëfandikoo ci wàll gi dugal ci ndax xilaafa day niroog nguur waaw gis nañu tax anaan lii ñu nekk daa niroog nguur niroog doole waaye du doole de barke la barke waaw bee ci tasawuf nag moom mooy rek ñoom dañ ci ànd ak dëddu àddina moo tax ñu waye ko nii fexe ba maani yi ak niñ koy yenn saa yi moom mu nam lee ñun ñu nam leneen
waaw yenn saa yi mu waxee maanaam mu suufe ñu waxee maanaam kawe waaw waaw mel ni fi mu waxee ne walam yaku yasluxu illa laha yi daal ab xalifa rek la mën a doon waaw waaw ñun laxaa goog ñu delloo ko ci xidma delloo ko ci xidma ndax xidma kat wàcc sa bopp liggéeyal mbindeef yi sàkku ci ngërëmul yàlla loolu baax na ci ku ne ñëpp a ko mën a def taalibe bi gën a suufe mën naa doon xaadim di def xidma waaye ka gën a kawe muy sëñ bu mag bi xaadimul rasul la woon di def xidma radiyallahu anhu wa sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu